Ay, man, man, nalun. Ay, man, kilang ko isang tambal eh. Dahil sa mumbok talibe, ngini, mumumen ni, sa mumbok talibe, di sa mumbok di sa mumbok, sana ko dombay, muy karim sek. Legi, yalla xamna ne sen dogal legi lay wax ak mom ne ko day ñun ñep serigne touba kep pañu fi ënd te mo wër na la ki nga yaakar ak man kima yaakar ak kep lu mëna yaakar bu serigne sallu neewon kep fi dañuy daw wuti ko ram ñep dañuy ram wuti ko ni nga waxe mom mu melni dama ko ne dafa am lu yes fek li ma lay wax duma ko sax neubuntu moy serigne bi da ko wax te man lu serigne bi wax japp na ni moy dekk jappuma ko sax dama ko sax gëm neko serigne sallu de dafa dogal ci demi cheikh beje gi ku jeppalu ci mom am ngeureumalu yalla mu melni ñun lolu dañ ko mérito wul sax fof bu ñuy fet day melni lolu dimbal la mu melni lu ñepp warona di lu ñepp di wuti ñun yombalal ñuko ci 5 minutes nga jeppalu am ngeureumalé mare ko bu la nexé jeppalu sax dem fa nga nekkon ndax cheikh bi tok na mu ne propagande ma talibé waye nit ñi fu ñu mëna ne mo xam ma jox nga ak lo mëna ne ñewal jeppalu rek jël sa ngeureum yobbu bi ma sax sax dindé lolu ci mom dama bëgg ci nga ñaanal ko ñaanalel ma li nga ma deggal ak sama ndigalu jeewrin bi nga bi ma topal ci ginaaw ak mbolom wa Casamance fep da nga len sant di len gëreum bi ma len ko yegge dañ ci bëj parce que Serigne Touba ñom ñepp ci bëj nama ngi lay xaar di gën so dina neex te gëm na ni dina neex parce que Serigne Touba day neex ñom ñu ñom ci ñom baax lañ ñom parce que Serigne Touba ñom dañoo baax ño baax dañ ma sagal ñi ñi ñom ñepp dañ ci bëj ñepp dañ ci bëj waaw ife mo ne limay sel ci jëm bi ci moy ma tax mu xam seen jëm bi dina ko jaarale ci man mu xam lañ mu ko fekk mom bi yo ko fekkon mu ne ci moy ci ni la waxtu bu ko raw waxtu tekku ñu jëm bi jamm ya nekkon talibé mu am fu ñawon ñu ñëw sama atelier may waxtaan mom ci ci jëm bi ñu dem ba ngeen dimbali mo ko mu nang ñu and ak yeen ba tay mu am li mom day jom ndax topé na ma no xam ni ñeen ko digalé ba tax mu am li dëgg yu ma fi diko wuti mom da jogi ci ñeeng ma defal ba am li mu am dama ko japp na ni jurim ngeen ma def man woor na ma ni ci wul yeen yeen mako bëgg dimbalé rek tan mako waye mo man mbolo mi ma andal nak ma lay sétni ciun do kep lañu ko kalama don na ko xam ni kenn du leen ko xam nak la fa ñeen ci xam ko waye woon na ni bu demé bo toll ni toll di ñew ciun xam nañ ne jël lu dimbali bu mëna joggi ba yéti ni wax ñun kat bu ñu yaak son tuti di ñew ni 7 heures du matin astaghfirullah ñu ngi joggé 1 heure du matin barki dem ñu ngi yéti fi ñu ñu lañ fi yéti dem ngir trajet bu metti waaye seen jëmmi kepp ko jaar ndax yéen bu doon amul sax ay oto daañu ko fekk si ba xam nañ ne yéen kepp ñuy jënd ñun fa ñu jëm xamuñ fa dul yéen yaakaaruñ fa dul yéen te wóor na ñu kepp na ñu dimbali ci maa ngi jàng ci ñu ci kàddu parce que bu ba loolu jàng ko ci ngeen jàng am ndawam parce que jeuriñ wax na wax ju leer ju rafet te it ni mu waxe yokk na sama yaakaar ci moom ak sama polute mënoon naa wax ju ko waxe dof mënoon naa ndax circonstance yi mu ne mënoon naa wax wax joo xam ni xañ na ñëpp duñu dégg waaye kon man dana ko xeeb wax na wax ju rafet yeesal naa sama kóolute ci moom te di leen ko seere moom mii ba muy tàng di tàng nga xamee ni kenn ñimewul a génn ci mbedd di ngeen soob moom mii moo daal taxaw di woote baa ngi tàkk muy woote ak cat nit ñi booba teguñu ko sax nit ñoo dina xanaa day xaru muy dem ba yoonu murit toll fa na mu toll waaye yoonu Cheikh Bedio ci yoonu murit du sam yoon
sama doxin la ni may doxé ci on mourid tol ni mu tol ndax mourid di kat bari nañ ci gëssu wayé nak mourid ak mourid mourid bu jëk ga ak mouridou cheikh bédio dafa melni serigne saliw bi mu yéssal yoonu mourid ci man lako jaaralé waaw ko andak man mourid bu yéss ngay doon waaw ba taxna ni nga xamé ni doxi ni may dox ci serigne saliw bam feñ ni moy serigne touba ak serigne saliw yag na fi te kenn xamuko waye man mi la baxé jaaré ci man won adina ni moy serigne touba ndax xéxal gi ma xéxal mo won adina ni ndeké moy serigne touba ndax serigne touba mu ngi gëjë xéxal 1912 ba 1987 75 ans après yoonu mourid amul ab xéx serigne saliw ñew xéxal té kenn mënu la xéxal ko serigne touba di mu xéxalé la woné bopam ni moy serigne touba kon lolu sama tawfiix waye seen tawfiix lolu kat moma indi ci geew bi fekk na ci yoonu ay ngong ay ponkal ñu defo won ni kenn du len jige fi may waxe ak yeen te touba la nek ku dul doomi serigne touba eppo ma talu bi te lolu yep ni manul serigne saliwo ak yeesal gum yees ndax ki dafa wax legui ni ku jeppul ci man am ngeerumul yalla gambien bi woy legui ni musta am ci jamono amon na dans l'histoire de l'islam waye jamono la wax mom ko kon circonscrire jamono nak cycle un cycle cosmique bu ab société de vie yonent bi gëdj bindef ci mom la yalla wacce won alquran wax saaba ya mu andalon ni len bu ñu jéblo ci mom loxo bi yalla moy tepp ci seen loxo ñu jéblu ci ron ga ndam garab ga ci odey biir digënte medine ak makka ba ñu jéblo la yalla wacce wat alquran woné ni kéro ba ñu jéblo lañu am ngeureumul yalla lolu mom war ka musa feñ nak ci histoire de l'islam yonent bi kep la saba yi musa jéppul ci mom am ngeureumul yalla ma ko ñaare Serigne Saliw neena le 4 novembre 2003 di juroom ñent fan ci wéru koor wi nu genn képp ku jëbul ci man am na ngeureul yalla kon mom jamono la wax waye musna amna ci l'islam Serigne Saliw moy yéssal yoon wi Serigne Touba da woté won ni ku jëbul ci mom téxé Serigne Saliw ñew ni ku jëbul ci man am ngeureumul yalla Serigne Touba nak mo jikko da wax ni tayam ju ne day gatchel jëbbu Serigne Saliw tay Serigne Touba jëlé feyef ye newon andi ko ci sama jëm ji ni ku jëbul ci man am ngeureumul ñu sant rek kan wara tay nit ñi éclaté buñu ndax xamaguñu luy ngeureum fi mu ne l'islam au Sénégal et même en Afrique et ailleurs jéggu ñoo xam luy ngeureum ko ci di ngeureumul yalla du xam lu mu waaye bu dul demee ba la notion de ngeureum vulgarisée
ba ñu populariser ko ba nit ñi mëna accéder à la compréhension da nañu xamni ngeureum rek jaarawul képp ku yalla andi ci kaw suuf ba nga wuy ci yalla te liggéeyo fi ngeureumul yalla bo dello di nga riccu lo doon ñëw ci kaw suuf kon nañu and sant te xamni serigne bi def na wuni weng def na lo xamni ben yoon la musa feñ ci tariku l'islam ci jamono yonent bi te yalla doon wax ak yonent bi ci la jëlé kat man mi ni serigne saliw mënuma ko jéñ lu dul yalla amande moy sama yalla mënuma ko jéñ leneen waaw né man dal ku jëmul ci man bo dégé sa loxo loxo bi yalla tégé sama loxo té serigne saliw ma jox ndigal li ku lay yobbu ci yalla ko né moy sa yalla ya ngeen jëf ak da ngeen dox nak lu sori di guddina kon ma ngi leen di ñaanal ngeen dem ca dal ba ak serigne saliw Tunu sang bangi ni tun mandang ni ni ma doone yi ay da jallor nak dan na wax nak ki la yer ma wax ni ay do ne ci mo baaji na def ay da nek na Dakar ba dugg ko ñu ci ba ci xam ay da neewu fay do ay da do wax ay da du lepp ay da du ñaan du am mané won daw ki ñu tanku buma fi til ci wat magal ren yalla ko tul sañ waye nak buma fi del ci wat ren yalla na ko tokna ko sama ndax mbose baxna am na nak ay da xayal mu ja ñu fekkon fi nak gor su gor ak nak nga xamna nak mo ñu mo yaqul sunu bu ta yaqul dara ko xam nga ni bu meena na de gay yi mu soxna jaay dara ko digam mo dara mo ñu jappale tayit nak firu nak firu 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 bi bëggen ñu kër lu ñu neex def kër xam nga goor xam nga dal ci kër soxna jaay tu ñu jappale kër mo ñu yaatan mo ñu galal jëre def ci dama sama dankay metti waye li mënu ko te ñant baña sañ soxna ci malu ko yoto la nga wax fi nga wax kër ak banu toge fi dana ci jamm ya sama yaay ngi tok ba tabarakallah say tammi ci ñu guddé nañu am waye ko loxu diggu ben yoon ci ñoom néna yow da nga baax rek digërem nga xam na yor jappo da tamit nga jël ay doomi say doomi tamm yor kèn fekkul ci ñu kèn fekkul ci dal ko ku ci nekk nga gis na buru mur bu baax do ko ci kaw ya baax ñoom buru jige dag na ñew kër ga ngay wacc ci zakar na am ñeen fa am ñetti wéen ta xam na ñetti yar gam do fa tax bu gina do na son man do xib do ma lolu mo and na ko ko ya bu nga nekk ci ko da nga nan mangu ci ko tay du koy ñaanal yalla ñeena yalla jox digeentu yalla sama ñay ya ko ko la la ta
benn gënum xaaraa dama soo ñëwee na daa man mais na man daa ñetti weer naa xam ne daa sax dayaaw su ma ñëwee lu ma neex lay yéen daa su ma nag daa mënoon na ay jàmminam yéen mu bàyyi lu fàtte lu boo nee daan ko bàyyi ndax mu nekk ndox waa nag moom moonu jàpp jàppale yéen na ko yéen a fi la la jammani jur kenn la amul maasu ko fekkalee keneen jum ndax genn la mën nañ leen saadoo sa xamante ni suñu bokk tali bi jóge Gambie ñu jóge Casamance ñu jóge ci gox bu ne ci Sénégal ñu siyaar si Cheikh bi yeneen terrain ak si nañ ci màggal gi ngi soxna ayde moomit mu toog ak ñi nga xamante ni ñoo waay dagana ñëwoon ñoomit woon ñuy si Cheikh bi sant si ko njukkal si ko ci teraanga yi nga xam ne seq na koog ñoom dafay def ni cel la jeexam bàyyi wër di wax insaanula kaamil xadim ba koy wooteel laa di wax ci noonu ñu ñëw fi nga xamante ni mooy kër Serigne Saliou def si siyaar bi nga xamante ni Cheikh bi Adawa na ko def bisu màggal gu jot ndax Serigne Saliou da ko xamal ne ko bisu màggal bu jot ci yor yor bi bala moo jox kenn loxo moom lay njëkk a jox loxo moo taxoon mu teel a xëy fajar ci waxtu yu njëkk ya teel ak si biir kër Serigne Saliou Mbacke bi mu ñëwee fii ñu fekk fi suñu bokk taali bi waaye bu tarxee ñi nga xamante ni ñoom it wax dëgg yàlla ci màggal gi am na ci nuñ ciy doxee loo xamante